Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-amiin wa ala aalihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. ayyuhal ixwatul mu'minuun, dakara Allahu subhaanahu wa ta'aala sifaati ibaadi rahmaan fi awaaxiri suuratil furqaan. wa yata'allaqu xadiisuna al-yawma bil wasfi ar-raabi' wa huwa xawfuhum min an-naar. qaala ta'aalaa: walladiina yaquuluuna rabbanaa asrif 'annaa 'adaaba jahannam inna 'adaabahaa kaana gharaama innahaa saa'at mustaqarran wa maqaaman. fahum yatadarra'uuna ilaa rabbihim daa'iina iyyaahu an yunjiyahum mina nnaari birahmatin minhu wa fadlin maa axdihim bil asbaabi bimtithaali al-awaamiri wa ijtinaabi nnawaahi. faqad xaataba ar-rasuulu sallallaahu alayhi wa sallam as-saxaabata radiyallaahu anhum wa ardaahu yawman faqaal: lan yudxila ahadan amaluhu al-jannata. qaaluu wala anta ya rasulallah. qaala laa wala ana illa an yatagammadani allahu bi fadlin wa rahma. wa ida kaana almuslimu yatasabbabu linnajaati min annaari bidduaai wa huwa sababun gayru mubaashir fa innahu yaxudu bil asbaabi aldaahira almubaashira almutamassila fi ficli maa yamuru bihi allahu wa fi tarki maa yanhaa anhu. yaquulu Seyxul Xadiim radiyallaahu anhu wa ardaa: al awaamiru turuqun ilal jannati allatii wu'ida al muttaquun wan nawaahi turuqun ilan naari allatii waquuduhaa nnaasu wal hijaara. famataa kunta alaa amrin faqad salakta tariiqal janna wal aksu bil aks. aquulu qawlii haazaa wa astaghfirullaaha lii wa lakum wa li aammatil muslimiin. alhamdulillahi wa kafaa wa salaamun ala ibaadihi alladina stafaa. ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, ta'kiidan li wujuubi al-axdi bil asbaabi ad-daahira lin-najaati min an-naari, yaquulu Seyxul Xadiim fi mawdi'in aaxar: man araada minkum duxuula al-jannati allatii wu'ida al-muttaquun falyatawajjah ila Allahi bi-imtithaali awaamirihi, wa man araada an-najaata min an-naari falyatawajjah ila llahi bi ijtinaabi nawaahihi. walam yatawaqqaf as-seyx inda haadha al-hadd, lakinnahu i'tabara rajaa'a duxuuli al-jannati wan-najaata min an-naar duuna al-axdi bil-asbaabi ittibaa'an lid-danni wa ghuruuran. yaquulu radiyallaahu anhu wa ardaahu: allaahu tabaaraka wa ta'aalaa amara wa wa'ada wa nahaa wa aw'ada wa inna min xusni danni imtithaalu maa amara bihi maa rajaa'i al-fawzi bil-maw'uud alladii huwa al-jannatu allatii wu'ida al-muttaquun wa ijtinaabu maa nahaa anhu maa rajaa'i an-najaati min al-muu'adi bihi alladii huwa an-naaru allatii waquuduhaa an-naasu wal-hijaara u'iddat lil-kaafiriin. wa inna min ittibaa'i danni na'uuzu billaahi minhu tarku imtisaali bi-iqtihaami al-manhiyyi maa rajaa'i al-fawzi bil-maw'uud wa yaquul: rajaa'u jannatin bilaa taa'ati bi sunnatil maahi ghuruurun ya'ti. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci suuratul furqaan ca mujjantal ga sunu boroom bi muy lim melokaan yu nit ñu baax ñi nee na bokk na ca nag li nit ku baax di melowoo mooy ragal sawaras àllaaxira rawatina. ndax nee na bokk na ca seeni ñaan ñoom nit ñu baax ña daana ñaan seen boroom naan: rabbana asrif anna adaaba jahannam. yow yàlla na nga ñu soril mbugalam sawara ndax inna adaabaha kaana garaama. mbugalam sawara
tiis na lool te metti te innaha saat mustaqarran wa muqaama kuy wut barab bu naqari te ñaaw sawara doy na ci yàlla nañ ci yàlla musal. ñu baax ne dañ daan toroxlu jëm ci yàlla di ñaan yàlla mu musal leen ci sawara soosu ci yërmandeem ak ngëneelam waaye nag dañ daan ñaan loola di ay wax ñu boole kook ay jëf nag di nangoo topp ndigal di moytu ni kuy tere ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat waxoon na saxaaba yi bis na leen kat kenn la jëfam du tàbbal aljanna saxaaba ya waaru na ko ba ci yow sax yow yonente bi sa jëf du la tàbbal aljanna mu ne waaw xanaa yàlla muur ma mbalaanam yërmandeem ci ngëneelam kon yàlla na ko yàlla defal. su fekkee julli nag day sabab lu ngir mucc ci sawaras àllaaxira ci ñaan lu baax a baax la am solo lool waaye na ca boole nag di jëf-jëf ci ay cëram jëf ju baax di jëf li sunu borom di digle di moytandiku ay tereem moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon bi yàgg ne ndigal yi yàlla di digle ay yoon la yoo xam ne ku ko topp te bàyyiwoo ko sa kër ëllëg mooy aljanna aljanna ja nga xam ne yàlla daf koo dig way ragal yàlla ña waaye mu ne ku bëgg a xam yoonu sawara nag ay am na yoon moom itam sawara nee na ay yoonam weesuwut li yàlla lay tere nee na ku ko soobu te wàccoo ko te tuuboo ëllëg dëkkuwaayu kookee yàlla nañ ci yàlla musal mooy sawara nee na kon seetlu sa bopp rek su fekkee gis nga ne yaa ngi topp ndigal te bàyyiwoo ko te di ko ngir jëm yàlla soobu nga yoonu aljanna waaye safaan ba itam ku ko topp itam soobu nga saf yoonu safaan ba te mooy sawara yàlla nañ ci yàlla musal moo tax sëñ bi waxaatoon feneen ne ku bëgg a tàbbi aljanna jooje yàlla dig nit ñu baax ñi na nangoo topp ndigal waaye ku bëgg a mucc ci sawara sa yàlla nga dël yam tëkkoo ñay def ak mooy yàlla ana sax ci ay def ay tere rek te bañ a tuub waaye yëmut foofu moom sëriñ bi dafa wax ne nit ki day toog di yaakaar ne ëllëg këram mooy aljanna ëllëg dana mucc ci sawara te nee na nanguwoo jëf jenn jëf ju baax bi nga nekkee àdduna nee na loola kat du dara lu dul topp njort dong aku goro moo tax mu ne woon sunu boroom a ngi nii dafa digle tere ne ku def li ma la digal dig naa la kër ak aljanna ku xëtt samay tere itam tëkku naa la ne la sawara mooy sa kër wal yaasu billah nee na nag sëriñ bi teg ce ne kon rafet njort am na ak topp njort nee na rafet njort mooy ngay def li la yàlla digal ci ay ndigalam nga koy tënku ba noppi raga di yaakaar nag ne kon lam doon digg da nga ci jot te mooy aljanna di mooy tandiku itam li yàllay tere ànd ak yaakaar ne da nga mucc kon nag ca tëkkoo ba te mooy sawara ma nga xamante ni waquuduha nnaasu wal xijaara waaye nee na topp njort nag yàlla nañ ci yàlla musal baaxut mooy waxtu nekk ngay def li yàlla tere ba noppi yaakaar ne fu nit ñu baax ñu ëllëg yegg ci tàbbi aljan da nga fa yegg nee na waru dong mooy loolu la moo tax mu indi bayit woo xam ne bu ma ta bàyyi xel moom sëriñ bi nee na rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yati nee na waru munta weesu nga yaakaar ne ëllëg da nga tàbbi aljana te nangoo topp sa borom bi nga nekkee àdduna kon yàlla ñu yàlla boole ci defal ñu tawfiq te dëppale ñu ba ñu jëfe ndigal di moytandiku tere yàlla nañu yàlla muur ci mbalaanam yërmandeem ci ngëneelam ak mbaaxam bañ bokk te ñuy tàbbi aljanna ëllëg te yeyoo ko yàlla ñu yàlla musal ci sawara musal ci mbooleem suñuy mbokk ak mbooleem jullit yépp itam rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna allahumma a'inna 'ala dhikrika wa shukrika wa husni 'ibadatik tawil lana 'umran sahhih lana badanan wa hab lana rushda wat tawfiqa ya allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي التعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده
وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله